aja comme niñu len ko waxé won ñu ngi fi ci Off Talk ci Sina boutique la reine des robes and ak ki nga xamni moy suñu sœur suñu xarit madame Ndoy Binette donc ñu wara waxtaan ak mom ci li nga xamni mo jëm ci robe de mariée yi wara waxtaan ak mom ci li nga xamni non lay démé robe de mariée ya ngi dégg dañ koy jënd dañ koy louer dañ koy li yoy yépp tay dafa wara lèr waye yeen ñi nga xamni yene sétane yeen ñi nga xamni yene nek ci yenen télé dimbal leñ rek suñu concept bi ngeen bay ko ak ñun lu ñu innové ngeen année bu bes bi 2020 yi buguma gis li ci ben télé mo nuyonté ak mom assalamu alaykum soxna si madame Ndoy ñu ngi lay ziar bax Binette ya ngi am jam ma baye la nga nuyonté ay téléspectateurs yi madame Binette madame Ndoy Sina borom Sina boutique la reine des robes de mariée tay di la kay nga commencé dugg ci li nga xamni mom moy mode bi dugg ci robe de mariée yi lolu kañ la commencé en 2005 la commencé am ñaari robe de mariée la jikon am diko loué par la suite ma am ouverture du voyage un partout une robe bi diko andi diko loué xam nga location bi damay jaay damay loué da ngay jaay da ngay loué mais lan mo indi sa xel ni da nga wara dugg ci affaire robe de mariée lan mo tax nga woutone ñaari robe fan la histoire bi jugel fan la bobu amour bon histoire bi sama sœur mo marié won ma jogé États-Unis andi ko ñaari robe andi robe bi ñu sol ko par la suite ñepp yuxu nga xamne dafa cher sax excessivement cher lu ci par la suite dana ko par ma jëndé ko bi té ko am dokasi nga am ci ñaar ma am ci ñaar par la suite nak la commencé am ouverture di dem un peu partout di andi ay robe yu robe bu chic leg mo tamal ma andi ay robe yo xamantene ni bo beugé ma jox robe wax ma jé kenn musuko sol robe bu kenn musul sol musul sol ma jox ko sol au lieu ngay jënd robe bi €1000 ça dépend ah robe mën na jël al 1000 €, 1000 € moy 650 000 robe bo wara sol ci ben fan legi man ko papa ma jox la robe bess nga sol ba paré delo ma au lieu ngay dépenser plus de mariage dafa bari frais bo paré boko jëndé après robe bi dafa lay sonal dal dafa lay sonal dafa volumé doko bëgg té gis ñu wo nak ma jox la ko en location ah wax dëgg yalla ben yoon nga ko mëna sol waaw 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 fiñ toll ni xalé ya ngi ñëw di louer ci ay robe xalé ya ngi ñëw un peu partout damay louer États-Unis ndax sama sœur ay Japé lañ bo gisé duggé sama page gisé dama bu la intéressé nga ñëw proposé ma la ay tay standard lay doon te yépp dañ koy laati nga ma jox la robe bi envoyé la par GP bo solé GP ba ndax ko mi au lieu nga jënd robe bi ma jox la en location mais bu la nexé aussi tam damay jaay ku bëgg jënd damay jaay robe donc di len fatali ba tay rek ngeen xamni ci Sina la ñu nek donc gis ngeen li nga xamni mom moy boutique bi donc gis ngeen li nga xamni mom mo fa nek lepp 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 rek ci ay robe et que kon ken d'autre jaxlé wala ngay jomi en 2020 surtout ñi nga xamni ñom lañu wara marié ci 2020 bi ken jaxlé tul pour xam fan nga wara jëlé robe de marié ñepp xam nañ ko la reine des robes de marié Sina la nga xamni mom moy Binette yow tay ji Binette ci yeen temps lañuy faral di laaj robe yu bari ban période mo gëna mo moy gëna metti ci yeen moy gëna danse janvier décembre janvier ci la ñëpp lu ñu tak sénégal ñu neex dé dañuy tak juin dañuy tak janvier dañuy tak mais période décembre janvier moy gëna waaw moy gëna takarnasé kon dal fiñ toni famille kon dañuy va et vient li nga xamni mom moy mois de décembre janvier ak mois de juin ci lay gëna dox ngay loué ay robe ke tay ji koy loué tay bu waré buñ ko waré tak suba ginaaw suba mu nek nit ku am tay wala mu nek nit ku sew wala mu nek nit ku yam lu mu bëgg ci robe bu ñëwé mëna ko fé fék bo ñëwé rek avant mariage bo ñëwé da ngay def ce choix ma tan après bu la jé reçu tout rek ñu la robe bi tout rek OK Sina day jaay Sina day loué mais est ce que Sina ku siw tay ko xamni dañ koy ñew diko marier mu siw ñew wara def ak yow échange ne la man dañ ma xam dama siw nit ñi dañ may sétane ak yoyu est ce que soma joxe robe ma sol ko après ma duggal ko sama page wala après ma tok sama plateau wala après ma sante le gërem la est ce que Binette na nangul lool échange bi OK OK OK
aduna day dox donc bu aduna day dox dañuy and ak mom dox fofu la aduna tollu aduna moy yam ci nit da ngay dem ak sa xel waye dañuy dox ak li nga xam mom la aduna lay lacc donc fiñ toni lo xamni ben yoon nga koy sol boko xasse sol ben yoon mëno ko solat yakarna ni la solution elle est là ak ki nga xamni mom moy madame doy ak Sina Boutique lolou meuna nek nga ñew am sa mariage ñu luyel sa robe luyel accessoire nga xamni mo jëm ci robe yépp mais nak il est temps ñu won ñu robe yi ndax won ñu li nga xamni mo xew ci boutique bi yépp gis nañ ko mais il faut ñu xol xalé yi sol robe yi buñ ko solé robe yi mel ci ñom bi mo ci ban OK OK bi mo and ak train bi dafa am kuy téj ci ginaaw wala ah tamit ki ñew di la wax ni dafa soxla robe koku dang koy wax ni ban salle la salle bi ni mu mel bas pou ndaw ñu waaw xamni robe yi la du am train et rewul mu ngi rafet bi tamit amna manche manche bateau machal batay ñu ngi ci sina la reine des robes de mariée batay ak ki nga xamni mom moy madame doy binet gis ngeen li nga xamni mom la xalé bi sol les prek mënu ñu leen ko won waye gis ngeen li nga xam mo ne ci element bi ñu demon ci boutique bi xol ko tay ji ñi bëgg ñew ci Sina Boutique fan lañu woti ak fan lañu ñew ñu ngi fi lundi ba samedi boutique bi mu ngi ci yof ci ginnaw hôpital bi nga ni lan moy numéro bi 658 94 donc lèr na pour ñi bëgg robu té bëgg lu bax ana loy wax ñi nga xamni ñoo ngi lay sétane té genre yu melni dafa am ño xam dañu ci japp ana ñi ngay sante ak ñi nga xamni ñom nga wara gëreum des âmes deug la am sa indépendance lay ndoy mu bax mi sama grand sama xarit deug la Koulim Diom sante ñep gërëm ñep ay ci mu ngi nonu donc ñun tamit ñu ngi lay sante di la gërëm bu baaxa baaxa baax nañu juk hein daal di wone mom tamit li nga xamni mom la def tarkal la dafa sañcé lool mom madame doy sañcé na lool mais yow dama la defal surprise bo xamni Sénégal xamna doon ñu ko won xaar légui yow fiñ toll ni ak robe bi nga def duma la nénal muk ka jégesil ni duma la nénal muk budé am ngeen bobu so nga xamni mom lañuy tégal ñi occupé ngeen tégal ñuko tarkal la xalé bi mang wa mais li la yalla dogal li moy sansam may sansam dara ngeen jëf bu ko défé fi lañuy doxé ma nuyu sama xarit sama rakk ji ana bisu ndjay foné ma xol ko mom lan la indi man ma ngi won fi ci Sina Boutique la reine des robes de mariée ak ki nga xamni mom moy madame doy yow fa nga nek bisu ndjay ak lo ñuy won mode fendané buñu innover buñu créer ak la télévision Future Média buñu ken tricher